jaa ngeen jëf yéen ñi safoo seen télé Touba Brésil TV amati nañ mbégte ak kontaan tey jàkkaarloo ak yéen tey ci seen émission thème de la semaine ñu am gan gu spécial muy soxna Fatoumata Bintou Correa di ambassadrice bu Sénégal fii ci Brésil moom seet si woon fii ci Caxias do Sul ñu fekk ko ci hôtel bi bëgg am ak moom benn jotaay comme soxna suñu lay nuyu. maa ngi sant. ñu bëggoon nga présenté wu wax yaay kan. alors man maay Fatoumata Bintou Correa di ambassadeur Sénégal fii ci Brésil depuis octobre 2016 ci lay novembre 2016 laa ñëw mais ñu ngi ma nommé septembre 2016 bi passé. ok ñu bëggoon a xam visite bi lan moo ko waraloon. alors visite consulaire la. mooy dama ñëwoon pour am contact muy premier contact ak sénégalais yi nekk fii Caxias do Sul. Pour xamante ak ñoom pour échanger ak ñoom seet seen condition de vie fii nu mu demee seen vie wu immigrant fii naka la demee ak yan situation la ambassade bi mun a assister pour mun a def liggéeyu protection ak assistance consulaire. beneen bi mooy dañ ci doon profité waale pour aider sénégalais yi ñu def seen immatriculation c'est vrai que sax normalement. Sénégalais bu nekk bu demee tukki moom moo war a ci diggante ñetti weer yi dem fekki ambassade am bu ko gën a jege wala consulat ba ko gën a jege dem mu enregistré wu mu immatriculé wu. waaye dañu xam ne que Brésil dafa rëy et que du yomb tout le temps pour que ñoom ñëpp ñu jógandoo ñëw donc de temps en temps ñu organiser tournée consulaire pour ñëw fekk si leen ñu mën a immatriculé wu. benn dernier point bi mooy dañ leen doon delloo si tamit seeni passeport. parce que diggante avril ak juin organisé nañu fii ak ministère de l'intérieur jàppale na ma bu baax ak grâce au ministère des affaires étrangères pour que ñu am fii ñaari mission wu passeport def aide sénégalais ñu renouveler seen passeport donc mission bi daf ñu doon aidé tamit mooy troisième point bi ñëw delloo leen seen passeport yi pare. ok mais ba tey soxna si boo xoolee. malgré def ngeen ay effort defar ay passeport yu bëri mais am na fi sénégalais yu bëri yoo xam ne. daanaka bu ñu jógee Sénégal bañ gëj a def seen droit de citoyenneté maanaam ba élection amee ñu bi ci mujj nga xam ne mooy femme député yi. xam nga waroon nañ ci bokk te bokkuñu ci. Sénégalais yi am ay jafe-jafe bu seen passeport jeexee xam nga bu ñu bëggee renouveler seen passeport wala lu côté administration lépp loo xam dañ ciy soxla rek. dafay compliqué loolu lan moo ko waral gouvernement bi dafa considéré wul moodu yu nekk Brésil wala moo demee noonu. waaw def naa ne du affaire wu considéré moodu yi. ma dellu soit li ma waxoon mooy yéen seen responsabilité la boo leen demee ci dëkku jàmbur ngeen dem fekk ji ambassade bi immatriculé wu ñu xam ne que yéen a ngi fi. parce que tant que xamuñu ne yéen a ngi fi mënuñu leen assister. protection bi ñuy wax ak assistance consulaire mënuñu ko def tant que xamuñu ne am na ay ñu war a mën a protéger wala ñu assister. beneen bi mooy réewum Sénégal xamul ñaata sénégalais ñoo nekk fi exactement. benn parce que doo leen immatriculé wu doo leen ñëw enregistré wu ñu xam ne ñaata la ñu mën ko rendre compte beneen bi mooy boo leen di génn Sénégal en général doo leen déclarer seen destination finale. à partir de l'aéroport en général doo leen wax bu ñu leen waxee destination finale doo leen wax ne que Brésil la. ñu ci bëri yeneen dëkk la ñuy jaar ñii di jaar Cap-Vert parce que maa ngi woon Cap-Vert xam naa ne Sénégal yu bëri dañ fa doon jóge di ñëw Brésil ñeneen ñi di jaaree Équateur ñoom dégg naa Espagne la ñuy jël. l'espace la ñuy njëkk a jaar après jël vol dem Équateur parce que temps yooyu amul woon dem soxlawuñu woon visa jóge Équateur wàcc premier état wu Brésil muy Acre wàcc nànk-nànk ba egg si Rio Grande do Sul defal seen kayit doog yéegaat si yeneen état yi donc balaa Sénégal administration bi di organiser ay élections di ci boole Sénégal yi nekk Brésil il faut ñu xam ne que nombre bi takku na takku boo xamante ne jaar nañu organiser ko. donc rendre nañu compte man depuis bi ma ñëwee si première chose yi ma def si la bokk dama bëggoon sax sénégalais yi bokk ci depuis élection yi passé yu juillet 2018 élection législative yi mais dafa xatoon instant bi ma ñëwee jël service fonction ak bi ñuy commission bi di commencé tourner xajut fi woon mais mu nekk loo xamante ne rendre naa compte déjà autorité yi déjà le fait que ñu def ñaari mission passeport tax nañu am benn nombre et ñun tamit ñu ngi continuer enregistrement pour carte consulaire parce que du ñëpp soxla passeport pour joxe communiquer nombre bi pour que prochaine élection yi incha allah ñu boole si doomu Sénégal yi nekk Brésil.
waaw loolu moom dina nekk xibaar boo xam ne yaakaar naa dina intéressé Sénégalais yi parce que tamit bépp Sénégalais bu génn. da ngay soxla bu sa dëkk amee ay élection maanaam nga def sa droit de citoyenneté. loolu moom point boo xam ne la bu dina intéressé Sénégalais yi. beneen bi su topp maanaam Sénégalais yi bëri dañu am difficulté xam maanaam relation yi nga xam ne moom la ñaari dëkk yi am. par exemple tey da ngay gis benn nit bu nekk fii di léegi ne ah man ne saa yi mosu ma gis kenn koo xam ne jënd na fii oto wala mu jënd fii dara loo xam ne matériel la. pour yóbbu ko Sénégal dafa mënul nekk wala. ok mën na nekk parce que relation yi ñaari niveau laa koy gisee. relation yoo xamante ni entre dëkk ak dëkk la. muy gouvernement brésilien ak gouvernement Sénégal. donc bu amee yu ñuy exporté parce que am na ci wàllu agriculture par exemple am na ay équipement agricole yoo xamante ne Brésil lañ koy jëlee di ko yóbbu Sénégal. donc mu wane que loolu c'est possible. am na nu muy jaar léegi nag pour de manière privée loolu mooy c'est-à-dire que benn si wàllu secteur privé. benn homme d'affaires décidé na dafay dem jaayi ji Sénégal loolu tam lu nekk la waaye dafa mu xam ne que dina fay. parce que bu yóbboo marchandise am port mu egsi fa am na dédouanement yu mu war a defar kii côté brésilien kañ laa xamul lan mooy étape yi pour nga génne ko mais lu mën a nekk la parce que maa ngi ciy travailler ak suñu consul honoraire bi nekk bu nekk Santa Catarina parce que moom en même temps président chambre de commerce la donc sénégalais en général ñi may bind li ma wax ne dañu soxla huile de soja dañu soxla tel naka la ñuy def moom laa leen di booleel pour que mu utal leen matériel bi parce que il faut nga am koy jokkoo Sénégal boo xam ne par exemple am nga commande kan moo commandé ci turu kan la nekk bu egsee kan mooy dem port dem dédouané mais lu mën a nekk la. lu mën a nekk yow su ma déggee côté businessman nga may wax man dama lay wax en tant que Bamba Der benn Sénégalais am daal. bu ñëw si dëkk bi di fi muur. donc mu am opportunité fii mën fi jënd oto wala mu jënd fi dara. ndax Bamba Der am na possibilité yóbbu oto bi Sénégal. comme ni ko valable Europe Italie Espagne. mun na nekk encore une fois mun na nekk yaay fay rek li nga war a fay pour oto bi mun a génn fay transitaire bi pour ñu dugaloo ko ci conteneur yóbbul la ko bu eggee Sénégal tam nga fay dédouanement pour mu génn en respectant le nombre d'années bi ñu wax ne que oto bi warul dépasser tant d'années balaa muy dugg Sénégal mais war nga mun a yóbbu sa marchandise bopp pour def pour jaay ko wala yóbbu sa parce que sa oto bopp la da nga ko bëgg a yóbbu jox sa famille wala lu mun nekk la. ok loolu tamit. c'est intéressant ñu ñëw ci benn cas boo xam ne dafa xaw a doy waar maanaam amoon nañ suñu benn mbokk boo xam ne Cheikh Tidiane la nuyoo nekkoon ci dëkk bi. doon fi liggéey suñu borom ñu dara dogal bakkanam des fi ñu boomoon ko fi. mais mi ngi doon liggéey ci benn empresa maanaam société. mais bi muy liggéey mi ngi doon cotiser ci droit yi nga xam ne moo xew ci dëkk bi nga xam ne pour chaque weer boo fayee ko RSS am na lu muy jël ci sa salaire. bu kaaw bu la boo defee accident wala maara day taal suñu borom moom la. maanaam direct yooyu noonu nga doon cotiser da nga ko war a récupérer. mais moom ba léegi njabootam jotuñu ci xaalis boobu noonu ndax cas boobu yow jot nga ci. waaw yaakaar naa ne jot nañ ci mais xam naa dafa dépendre si législation wu mooy maanaam loi wu Brésil. bind nañu effectivement ambassade mais lu ñu laaj mooy ndax dafa amoon jabar. wala ndax dafa amoon doom. ñu mu bàyyi Sénégal. bu dee dafa amoon benn si ñaar yooyu nañ leen ko jox information yi jox leen ay kayit yu prouvé ne que takkoon na jabar ak ay kayit yu wane ne moo jur diw am bu amee doom tam moo jur diw parce que si loi bi ñooñu ñooy hérité ñoom xaw ma déggam yeneen membre de la famille dañ ci yaakaar ni que ñoo war nañ ci mën a am mais d'après la loi brésilienne ndax ni ma jotee courrier bi loolu la ñu wax nañ leen jox nañ leen seetal ndax am na jabar wala am na ay doom yu mu fi bàyyi te bu dee loolu am na nañ leen jox tamit preuve yi nekk kooku jabaram la woon wala ñii ay doomam la ñu woon bi ñu jotee documents yi bind nañ ministère des affaires étrangères parce que ñun ambassade bi ministère des affaires étrangères la ñu dépend joxe information yi yëpp amaguñu réponse léegi nag li ñu amul réponse dama yaakaar ne soit dafa amul woon doom wala amul jabar mais l'information est passée amuñu réaction. mais est-ce que wóor na la ne ay jabootam jot nañ ci lettre boobu. kooku moom mënuma toog fii Brésil di ko vérifier mais li ma yaakaar mooy am nañ direction bu tudd DAJC am na benn division bu tudd chancellerie yooyu da koy gérer pour affaire u sénégalais yi nekk à l'extérieur te xam naa ne courrier bi egg na. xëy na kañ njabootam ñoo mënagul réagir wala ñoo mënagul am preuve parce que tamit du affaire u dem mariage du comme suñu dëkk yi nga xamante ne dem nga
nu mu tuddati mariage takk nañ ko ci kër gi am na doy na. il faut nga am këyit civil buy wane yu prouver ne que am na document. donc dama yaakaar ne que bu amul réaction te fekk lu am na jabar wala am na doom c'est parce que famille bi ñoo am problème pour joxe documents yi ñuy joxe yi président di laajte comme preuve. mais bés bu document yore lii rek mais li mu doon causé dina ci jot. loolu laa yaakaar parce que dama yaakaar ne bu fekkee ne que du woon amuñu woon intention fay duñu saisir parce que du ñun sax ñoo leen bind. dañu xëy suba rek jot courrier bi ñu wax ni que dañ leen jox preuve yi nii pour que ay droit am ñu mun a éviter donc yaakaar na bu amee réponse effectivement autorité dinañu réagir. ok ñu ñëw ci beneen point bi maanaam gis nga li nga xam ne moom moo xew Brésil tout récemment maanaam crise bi ni mu amee Sénégalais yu bëri yu doon nekk ci mbedd mi di jaay daan lal daanaka sax fiscal daan ñoo libéré mais comme ni mu demee nii léegi bi préfet bu bees bu ñëwee Guéra nangootul benn Sénégalais bu lal ci mbedd bi. maanaam chaque instant fiscal bi ñu ngi génn di nangu bagage su gars yi. ndax côté relation xalaat nga bis boo toogee ak moom wax ko pour mu utal Sénégalais yi lugaar boo xam ne dañ fa mën a regroupé wu di fa jaay te am na ci ñu bëri ñoo xam ne njaay bi gënalu leen mais dëkk bi moo toll foofu noonu liggéey jafe na yombul ko ne yombee woon ndax yow xalaat nga bis boo toogee ak préfet bi côté boobu noonu xalaat nga ci waxtaan ak moom. incha allah demain suba ci ngoon la ñu war a am rencontre ak moom. et évidemment loolu ci problème yi ñi gën a war a discuter ci la bokk. bi may laata ñëw démb maa ngi woon Passafondo. te même problème bi la affaire marchand ambulant yi dañ koy bañ. dañ koy bañ pour tout le monde du pour sénégalais rek wala pour immigré brésilien itam amuñu droit. def commerce ambulant. donc li ma waxtaan ak préfet bu Passafondo mooy loolu nekk jaayu mbedd bi du seen premier choix. ñàkk pexe la. alors problème mu marchand ambulant yi problème bu am importance la parce que tamit du lu ñuy rafetlu ñun au niveau de l'ambassade dañuy déranger sax dañ ci sax am kerse wax dëgg yàlla dañ ci am kerse bu ñuy wax ni que sénégalais yaa ngi ci mbedd bi te fekk fii mi ngi am immigré yeneen xeet ñeneen xeet yi kenn deful sénégalais yi rek di def ku ñëpp tuf li nga tooy donc ça veut dire que ñoom ils sont fautifs li leen di tere ñoom ñoo ko def. bu autorités yi demee ba tere même brésiliens yi def ko jox leen utal leen place ñu dem di fa jaay brésiliens yi toog di ko jaay. sénégalais yi tamit war nañ mën a négocier ak préfet bi pour mu utal leen place ñu dem di fa jaay. waaw mais xam nga dinañ bëgg a utal sénégalais place. mais tamit lépp day xewee fii ci centre bi lay xewee liy xew ci centre bi lay xewee tey par exemple boo utalee nit place boo xam ne dafa sori. dafay teg ay marchandises mais kenn doo ko fekk. te tamit tey soo teree nit dara donc koy utal dara. mais en vrai que seen dëkk lañ leen fekk ñu teg seen i loi loolu moom kenn du ci am loo ci wax parce que seen dëkk lañ nekk ñoom am nañ seen i loi mais tamit bul fàtte ne Sénégalais dañuy loué appartement dëkk ci. dañuy fay courant dañuy fay ndox dañuy fay lépp donc munoo ñëw amul liggéey tëdd ci kër gi kon bu yàggee ñëpp ci mbedd bi la ñuy nekk donc il fallait que ut say ñetti mois suy juróom génn ci mbedd bi di ko lal. waaw déedéet bul ne il fallait que ñu ut parce que tamit seen intégration fii. pour mu yomb. il faut ngeen di respecter loi yi règlement dëkk bi. effectivement boo leen ñëwee dëkku jàmbur. ñu gis ne dañu tere lii pour ñëpp muy waa dëkk bi doomu dëkk bi ak ñeneen. da ngeen war a def da ngeen di war a respecter. loolu ci intégration la bokk. parce que boo leen di continuer nii dañu ñëw amuñu lu ñu def ji foog ñu dem dëgg si mbedd bi loolu du solution. loolu sax du réponse normalement loolu sax du argument. parce que dañ koy tere pour ñëpp la loi c'est la loi. li ñu mun mooy discuter autorité yi ne leen lii du seen premier choix ñàkk pexe moo tax ñu def nii utal leen place yëpp discussion la yëpp négociation la bu ñu waxee ba ñu waaw si affaire place bi c'est une possibilité ñu leen tam seet leen place yi foo leen koy def foo xamante ne dinañ gis ko kuñ ko jaay parce que amul benn sens di utal nit place foo xamante ne ca àll ba la doo gis kenn koo ko jaay mais lépp négociation la mais bu leen wax ni que dañu ñëw dañuy fay suñu néeg dañuy fay parce que brésiliens yi ñi ñu utal place ñoom tam dañoo am ay charge am seen njaboot di fay te dañuy fay impôt fa ñu kii yéen fayu leen impôt jaay si mbedd bi am benn taxe booy fay gars yi dem toog si kanamu commerce mooy li ñuy def Dakar rek si pont bi ñi ci am seen boutique di fay yow nga ñëw moodu lal ci buntu boutique jàmbur ne damay daan sama doole waa dama ñëw parce que dama kii kon nu may def du ma sàcc loolu du réponse loolu moom du argument encore une fois intégration lu koy mun a faciliter mooy boo ñëwee dëkku jàmbur nga respecter loi yi
wuy dëkk bi ñi ñëpp di dawalee nga dawalee parce que sinon dinañ continuer di leen joxoñ duñu gis kenn ku dul Sénégalais alors que du yéen rek a fi nekk comme immigré haïtiens yaa ngi fi ay waa Bangladesh ñu ngi fi ay nigériens yaa ngi fi mais bu leen nangu chaque fois bu amee problème rek ñu daal di joxoñ Sénégalais waaw parce que loolu dafay war a ne que yéen a fautif il faut ñu changer suñu comportement waaw Sénégalais moo war a changer comportement te xam lan mooy ordre te respecter ordre ak discipline loolu moo ñu manqué. ok parce que tamit boo xoolee ñoom sax ñu ngi def ay effet parce que gars yi topp nañ ci di wax di def ay médiation ba ñu sax hôtel Sénégalais yi benn fois boo xam ne dina am ci mois bi 2 fois. mais maanaam jour bi ñu ko jàpp moo baaxul parce que ay dimanche lay am. te tubaab yi d'habitude dimanche moom du ñuy génn moom li ñuy def vendredi ak samedi lañ koy def. dimanche dañuy nekk seen i kër dallu loolu ñu xëy liggéey. loolu moo gën a compliqué situation yi mais am naa yaakaar ne boo toogee ak Guéra waxtaan ci. négocier rek waaw yaakaar naa di ngeen fi trouver beneen solution. ñu ñëw ci beneen cas boo xam ne xaw naa doy waar xaw naa lëbbe trop. réew mi. xaw ma mës nga ci wax dara wala muy ci côté protocole yi moom yàqu na moom ci courant yàqu na. léegi da ngay gis gars yi di business ci deniers yi. di defar ay faux deniers. di jël ay di jël ay liste yoo xam ne dañ koy tiré nga jël turu nit dugal ko ci mu dem kooku dem police fédérale ñu koy waaye di loo xam nga di koy enquête te ay suñuy mbokk sénégalais ñoo koy defar. ah ñoom la wala Nigérian? non sénégalais ñoo koy def parce que tout récemment nii bi nga xam ne bii am na fi waa ji dafa osé def live direct dina moom moo koy defar day liggéey ak nit ñi xam nga respecté wu kenn day respecté nit ñi. ba wax ba génn ci foo xam ne sax war a fa génn wax ba dépassé borne yi maanaam mu saaga. comprendre bi gars yi commencé indi coow lu bëri bi mu daw dem Argentine ndax yow mbuxum yooyu gars yi def mës nañ police fédérale mës na la ci interpellé wala mu wax la ci taal. li police di def mooy bu amee xelam bu jàppee kenn. ñu tëj ko. mu yónnee ñu lettre. daan nañu tel bu turu tel. jàpp nañ ko parce que dafa yore faux. motul 2 semaines. bi ma yoree bu ma jotee benn message bu doon mel noonu. ki ñu wax ne moo yore présenté kayit bi. du jëmm ji du moom. maanaam dama fa ne woon sax ne que moom ci boppam moo jaay kartam keneen. mais comme yaa ngi may wax ne que dafa am kuy fraude day jël RNI wu jàmbur dugal def ci turu keneen. donc nit ki passeport am normal na. passeport bu récent la yore bu bees tax. passeport bi normal na nekkoon na Brésil depuis bu yàgg. mais RNI bi dafa faux. waaw beneen kii moo ci nekk yeneen données moo ci nekk. police jàpp ko yóbbu tëj prison. beneen bi mooy protocole yi yow sa bopp nee nga yàqu na. waaw donc protocole yi tamit li ko waral mooy protocole yi déjà man sax waruma ci sori. parce que ku am protocole mooy statut réfugié nga mooy ku dem déclarer ci brésilien yi nekk dañ la noot Sénégal dafa am guerre wala dafa am nangam ba da nga daw laaxu nga. donc ku am statut bu mel noonu dépendre tuloo ci administration sénégalaise. ñoom administration brésilienne duñ ñu saisir jamais ci affaire protocole parce que effectivement dépendre tuloo mais dama bëgg a wax rek ne que bu fekkee ne que sénégalais yi daan nañ ci bénéficier wu pas parce que dañu bëgg a tiiñal Sénégal dafa am problème mais parce que mooy yoon bu gënoon gaaw pour ñoom am CPF yi ak seen carte de travail. loolu mun naa comprendre mais nag ku ci nekk da ngay jël sa responsabilité def nañ benn affaire dafa am ay conséquences. dañuy jël responsabilité ne que yi conséquences yi ñoom ñoo ko si ñoom lay dal ñu xool naka lañ koy defee non seulement protocole yi déclaration yi du déclaration yu baax yu fausse la mais mu am ay ñoo xamante ne ñu présenté wu ambassade du Brésil bu nekk Dakar ak ay protocole di wax ne ñu bëgg a dellu te fekk mosuñu teg seen tànk Brésil boo leen làkkee portugais duñu xam lan la ñuy tontu boo leen laajee seen adresse fii en portugais du mu ñu répondre fekk seen kayit nee na ñu ngi fi 5 ans nanga nangam donc xam nga loolu day wane nekk tamit ay fou la donc muy ñaari affaire trafic bi am na trafic ci RNA yi ak trafic ci protocole yi loolu tax autorité brésilienne yi commencé woon serrer un peu dootuñu woon joxe automatiquement kayit yi mais bon heureusement ñu ngi am yeneen système pour ñi nga xamante ne nekkuñu ci trafic yi seet naka lañ leen di régulariser seen situation nank-nank yombul dafa yéex mais ça se fait de plus en plus. ndax dina indi
dara ñagasal ci diggante ñaari réew yi côté diplomatie. heureusement boobu ba léegi musul am quand même au niveau entre les deux gouvernements musul am. li ma mën a wax rek mooy ambassade bi xawoon na sonn benn instant parce que ni Sénégalais yi doon ñëwee Brésil dafa metti woon. da ngay toog si benn année en 3 ou 6 mois ay 800 Sénégalais extendo donc loolu c'était terrible. am na période boo xamante ne gouverneur état wu Acre muy état bi gën a kawe ci Brésil après Équateur parce que Sénégalais yi Espagne lañ doon jaar Équateur wàcc Acre. pour gën a wàcc ñi dem Brésil Argentine ñi ñëw fii Rio Grande do Sul. donc demoon na ba yëf yi ëpp ko doole muy au ambassadeur yi pour mu ñëw Acre ñu toog discuter pour situation sénégalais yi. ambassadeur mujul dem. parce que tamit dafay nekk situation boo xamante ne dangay am kersa doo xam loo fay wax. te amuloo ambassadeur bi en tant qu'ambassadeur amuloo dara loo mën a def rek ba arrêté nu mu tuddati flux migratoire boobu mënul nekk en tout cas ñun de notre côté ñun fii à partir de fii mënuñ ci def dara parce que apparemment dafa am ay réseau soit bu sénégalais soit ñeneen mu nekk Équateur mais ça commence aussi à l'aéroport parce que ñoom nag sénégalais yoo xamante ne waxtaan nañ ñoom nee nañu aéroport lañ jotee seen passeport am na lu ñu lijjanti am na yu ñu fay xam nañ ne que Brésil la ñu war a dem xamuñu sax itinéraire bi seen plan de vol xamuñu ko. jour bi dañ leen di ooree leen tel jour ban heure ñëwal aéroport da nga am vol. aéroport lañ leen di joxe seen passeport. ça veut dire que trafic bi mi ngi commencé Dakar. xam nga loolu moom ambassadeurs yi moom góob na mën nañ ci lu bëri. ñu ñëw ci beneen point bi nga xam ne dafay dal suñu mbokk sénégalais yi nga xam tamit dañ fi nekk. maanaam nit boo xam ne dafa ñëwoon tukki si pour daan doole suñu waroon ñëw ak ay nattoom. donc ñun ay jullit lañ lépp dañ koy cadre ci côté nattu rek. mais am na suñu mbokk sénégalais yoo xam ne yàlla dafa toogal caabi daf leen féete ginnaaw ci dëkk bi. mën nañ ci cité rek benn cas suñu mbokk boo xam ne Porto Alegre la nekk soxla lu ñuy tudd tur. yoon daf koy topp ci benn xale mineur buñ ko jiiñ ne da ko doon sàkk. ba ñu yóbbu ko ci kaso. mais boobu ba léegi mi ngi ci kaso bi te waxaguñ ko dara. ndax cas boobu yëg nga ko. yëg naa ko wax nañ ma ci mais mu nekk lu doy waar ak lu diis. parce que affaire viol. dëkk boo dem dafa nekk lu grave. du fait bu élémentaire boo xamante ne dañ koy régler ni mu dem non seulement viol la mais mineur c'est-à-dire xale bu ndaw la ko def. dafa siif mooy si wolof si la ñuy wax siif. donc mu nekk loo xamante ne yoon dafa am nu muy dalee sa kaw muy fii muy Sénégal ak muy feneen. donc fi mu ne nii ñun mënuñu def dara jugé guñ ko xëy na daal bu jugement jotee bu fekkee dafa sàkku ndimbal parce que tamit ñun mënuñu nekk di défendre koo xamante ne respecté kiiwul reconnaître ay tooram. parce que bu boobaa moo war a reconnaître ne que def na erreur baalu ak xëy na bu boobaa li ñu waroon dal si kaw ñu doon ko wàññi. mais ñu ngi déglu xool situation bi fan lay demee naka lay demee en attendant ñu ngi travailler ci benn pour am benn consul honoraire foofu ci Porto Alegre bu boobaa incha allah moom mu commencé suivre dossier bi ñu xam fan lañu mën a jaar ak moom. mais ndax amul benn ci côté diplomatique boo xamee. mën nañ transférer prisonnier bi maanaam yóbbu ko Sénégal. ñu tuddee ko fa ci ay côté bokkam ndax loolu amul. waaw malheureusement amuñu accord boobu entre le Brésil ak le Sénégal mooy accord de transfèrement. buy permettre prisonnier Sénégal dem tëdd buñ ko bu yoon daaneel sa kaw ba dem tëddi ko Sénégal wala prisonnier brésilien mu eggali li mu war a tëdd fii ci Brésil. donc malheureusement amuñu accord de transfèrement. entre le Brésil et le Sénégal boo xamante ne day permettre bu ñu emprisonné doomu Sénégal mu dem tëddi ko Sénégal wala ñu emprisonné doomu Brésil mu ñëw tëdd si ko ñu emprisonné ko Sénégal mu ñëw tëdd si ko Brésil. ndax moom mës na la bind benn bataaxal di sàkku ndimbal côté avocat wala dara. wala kenn ku jege ci moom bind la. non moom musul bind président bi mos na poser problème bi. en tant que président association bu Porto Alegre bi waaw. parce que il est bien au courant. te moom si boppam xam naa ne def na si ay jéego seet naka la ñu mën a def mais xam naa ne ram na contaminé que cette situation bu compliquée la donc pour le moment rek dañu war lu ñu mën mooy xaar ñu wax ne que dañu koy kañ lañ koy jugé. mais bis buñ ko naree jugé di ngeen ko jëlal ay avocat. bu fekkee ne dafa demandé pour ñu utal ko avocat bu boobaa li ma mën a def mooy saisir ministère affaires étrangères parce que ñun si li ñu mën amuñu possibilité boobu jël avocat fay ko. il faudra que ñu def benn demande spéciale pour que ministère affaires étrangères accepté accordé ñu ut avocat pour que bu boobaa tam après bu fay jotee ministère mën a fay mais du loo xamante ne ambassade mën na ko jël directement jël décision bi
tant que ministère wax ci dara. naka nga gisee président association yi ndax su ma jumul Rio Grande do Sul dem nga ci ñetti dëkk. zone bi ñëw Porto Alegre. dem nga Fassa Fondo tey yaa ngi Caxias. naka nga gisee président association bi ak association yi ni ñuy liggéeyee naka nga ko gisee. waaw gis naa ne que association yi organisé nañ bu baax macha allah et ñun loolu daf ñuy faciliter suñu tâche d' autant plus que boobu ba léegi amaguñ fi consul honoraire parce que lu bëri buñ koy def si président association la ñuy jaar bu ñu amee ay information carte consulaire ñu koy def mission passeport mi ngi ñëw yooyu yëpp si président association la ñuy jaar ñoom ñu jaarale ko si seen réseau pour que message yu mun a jàll. donc lu am importance la que sénégalais yi rester en groupe solidarité bi di marcher di fonctionner comme il faut li ñuy déplorer rek mooy keñ cas yu isolé yi ñi nga xamante ne bokkuñu fenn ñoom ñoo choisir seen bopp duñu nekk en contact ak association bi yaakaar naa ne mën nga bañ a bokk ci activité am association bi mais nga am ay contact pour bu kenn xamul yàlla rek xam malheureusement am na ci ñoo xam ne bokkuñu ci association yi amuñu contact bëgguñu am contact ak kenn am na lu leen dal enregistré wuñu yenn saa yi doo xam sax dañ xëy suba ñu saisir ambassade bi daal ne yaakaar nañ kii dafa dee yaakaar nañ ne ko doomu Sénégal la duñu am numéro parce que mosul immatriculé doo am passeport am donc bu boobaa tamit ñun dañuy jaaraat ci am aussi ci association yi ñoom ñoo ñu aider pour reconnaissance sax ñu assister donc solidarité bi am ci association yi tamit lu may rafetlu la. parce que yéen a ñu gën a il faut le reconnaître yéen a gën a efficace ambassade yi parce que procédure administrative ambassade bu dee génn 1000 reyaay sax dafa compliqué parce que il faut mu am ay justification alors que yéen bu benn situation posée tout de suite am na noo leen di organiser gérer ko rapidement. parce que tamit am na Sénégalais yu bëri yuy déplorer noonu. di kaas ne waa ambassadeur yi duñ defal dara nit sax bu fi décédé. ñun ñooy dajale suñuy 50-50 yóbbu ko Sénégal. kon nan la ambassadeur bi ñëwee parce que. xamuñu yow su pouvoir commencé à fu mu yàqu. donc tey ni occasion la pour nga leeral leen. maanaam budget bi ngay gérer yow lan la mën a def. budget bi lan la mën a def te du lu ñuy am automatiquement il faut ñun chaque fois ñuy def demande di ko suivre pour mu ñëw. mais dañ nañu sénégalais en détresse moom mooy maanaam daal mu nekk situation yu métti yoo xamante ne mënatul dara boppam. mu feebar am parce que am na ñu fi cas yu ñu fi aidé ñu feebar ñoo xamante ne brésilien moo leen tiré bal seen kaw ñu ngi hôpital. liggéeyatuñu donc amatuñu source de revenu ambassade bi dafay assister ku am problème ba mënatul toog fii bëgg a ñibbi ambassade bi jëndal la billet nga dellu kuñ ko mujjee doon bëgg a defaral malheureusement moom moo déclaré ne du dem parce que dañ ko doon maltraité famille yam dañ ko doon maltraité loolu noonu mënuñ ci dara parce que affaire droit de l'homme la bu déclaré ne dañ ko doon dóor parents yi nangam bëggul dellu ñun mënuñu ko forcer bien que beneen frère am moo ñu waxoon ne nañ ko dimbali parce que mi ngi ci mbedd bi yoratul xelam dafa nekk ci affaire drogue ak yooyu boo koy seet fi mu nekk nii ci mbedd ba nga koy dem fekk di fa lay fanaan yëpp église yi yenn saa yi ñoo koy for yenn saa yi mu fanaan fa yooyu mais encore une fois même pour cas yooyu il faut ñu saisir ñu par écrit parce que dañuy soxla luy justifier xaalis bi ñuy génn fan la jëm def naa la loolu la sénégalais yi xamul donc ñoom dañuy wax ne am nañ cas ne ambassade bi deful dara mais ambassade mënul def dara tant que saisir wuñ ko par écrit donc bu ñu waxee par téléphone dama naan chaque fois chargé des affaires consulaires bi ne président bi mu bind wax décrire situation bi joindre carte consulaire ak photocopie passeport nit ki ñun ñu seet ñu koy def ñu def ko mais tamit moo préciser leen jarul ñuy xaar lu bëri parce que amuñu lu bëri de li ñu mën rek mooy participer maanaam tey par exemple valeur bi bu doon mën nañ ko xayma naata lay toll. ça dépend si chaque année li ñuy joxe te du lu ñuy joxe nii si benn année mu départ dañu koy yenn saa ñu ñëw jox la ko ne la pour 6 mois après nga war a xaaraat pour yeneen 6 mois donc mënuñu am année bu nekk année bu nekk mën na dépendre ça dépend si autorité yi parce que benn enveloppe la bu ñuy tasaare ci biir ambassade yëpp donc du lu fixe daal. ok point boobu leer na ñu ñëw ci dernier point bi maanaam am na Sénégalais yu bëri loo xam ne dafa am loo xam ne dafa lëndëm seen xel ba ci man mii di waxtaan ak yow dafa am Sénégalais yu bëri yoo xam ne dañuy bëgg a takk jabar fii parce que par exemple boo takkee jabar fii nii boo amuloon këyit da ngay daal di am këyit këyit bi mën na valable 9 ans 10 ans donc mën nga ci dem Sénégal ñëw mais su duré 1 an mariage bu duré 1 an da ngay am
da ngay demander maanaam nationalité dëkk bi. donc soo amee nationalité dëkk bi après da ngay am passeport. mais dafa am yu bëri ñu wax ne soo amee passeport dëkk bi déjà sa passeport Sénégal ak carte bi dañ koy canceller. waaw loolu Sénégal moo ne. magum jëmm. bu décider boppam jóg ne maa ngi dem uti di nationalité beneen. dafay perte nationalité sénégalaise c'est automatique. donc yéen peut-être que ñun sénégalais yi xamuñu ko. ñii dem di dem demande ji mais ku ci dem demande ji ba ñu jox la police fédérale daf may bind. daan ne ma sénégalais bu tudd diw juddoo tel doomu diw ak diw demandé na nationalité jox nañ ko ko. bu boobaa man tam ma jël ma bind ministère affaires étrangères informé ko pour que ministère affaires étrangères passe information ministère de la justice parce que loolu mooy réglementation bi. léegi kon kooku su perdee quarantaine ak passeport am nekkatul Sénégalais amatul direct mën na dem Sénégal ak ñëw nag mais amatul direct di voté ak affaire yooyu yëpp amatul. sur le droit bon perte seen nationalité kañ wax dëgg yàlla lépp li la nationalité doon may kañ perte nga ko en même temps. mais kon nag loolu jot naa leeral soxna si parce que futur moo tax ñuy xalaat tey par exemple man su ma takkee jabar am passeport. te perte samay këyitu Sénégal bi direct. ëllëg si biir su ma amee njaboot kon sama njaboot yëpp ay prisonniers la ñu doon dootuñu nekk Sénégal. non li daw si li loi bi teg si yow. comme adulte magum jëmm bu décider changer nationalité. du lu muy teg si xale. bu ëllëgee sa njaboot ju fiy juddu am nañu droit am ñaari nationalité de xale bu fi juddu da ngay jël certificat de nationalité brésilien bi ñu ko brésilien bi ñu ko defaral. nga indi ko ambassade ak sa photocopie passeport ak sa photocopie pièce d'identité ak photocopie pièce d'identité yaay ji. fekk perte guloo sa nationalité pour nga déclarer ko boo ko déclarer ñu jox ko benn acte de naissance au niveau de l'ambassade. loolu daf koy permettre mu am nationalité bu ëllëgee bu demee Sénégal soxla extrait de naissance au lieu muy dem yeneen mairie affaires étrangères lay dem am na chancellerie mooy toppatoo mooy comme état civil ñi nekk extérieur. donc xale bu juddoo à l'extérieur waajuram nekk kenn si waajur yi muy yaay ji wala muy papa ji nekk sénégalais. am na droit am naa nationalité dëkk bi mu juddoo ak nationalité dëkku waajuram mais magum jëmm bu décider bàyyi jël nationalité keneen beneen dëkk moom mooy perdre automatiquement nationalité. ok bon point boobu laay wax naka nga gisee accueil bi nga xam ne accueil nañ la fii ci Rio Grande do Sul bi particulier fii may wax ak yow Caxias. muy accueil bu rafet apparemment autorités yi fii tamit ils étaient prêts à la discussion maanaam. yàkkamti woon nañu gis ku ñuy waxal et tam pour sénégalais yi c'est une bonne chose parce que il faudrait pas que ñu gis leen rek comme ay ni ñuy wax électron libre ñoo xamante ne dañuy xëy suba rek ñëw fii tegu kenn xamul fu ñu jógee amuñu autorité amuñu dëkk amuñu nangam comme quoi mu am nañ ku ñu mën a échanger administration bu ñu mën a échanger donc. Le fait que may dem gis ji préfet bi demain wala que ma gisoon tey commission Vérador yi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey directement coordinateur égalité raciale ñi nga xamante ne ñooy toppatoo lépp luy droit wu immigré lu baax la pour xam lan lañ leen doon defal parce que discussion bi loolu la woon lan la ñuy def pour immigré yi leen problème la ñu am ak comment naka lañ ko mën a améliorer donc am na yenn yu ñuy posé pour affaire blocage langue bi ñiy doog a ñëw dégguñu portugais bëgg a dem hôpital xamuñu naka la ñuy assistance bi kenn xam nu muy defee parce que à l'hôpital tam amul kenn ku dégg li ñuy làkk donc ñoom nee nañ dinañu organiser wu pour cours de langue yi ñu continuer ko et puis ñu seet nu ñuy def au niveau des hôpitaux tamit pour mu am assistance chaque fois qu'il y a un sénégalais bu dem déggul portugais mi ngi doog a ñëw te soxla assistant ñu seet naka lañ koy mën a assister donc ay points yu baax la je pense yu wax nañ ne mën na faciliter seen intégration fii dans le futur. soxna Fatou Doucouré ñu ngi lay remercier ci opportunité bi nga am dëgg yàlla yombul c'est pas facile mais da ngay wane ne ni lay président Macky Sall dénk attan nga ko ndax sa oyof si sa disponibilité ndax wax dëgg yàlla su ko léegi ñu ne yow ñoo ànd gis nañ coono yi ngay daj yëpp mais terewul ubbil nga ñu sa buntu ak yéen ñu dafa ñu opportunité bi ñu ngi la ciy sant bu baax a baax di la gërëm. kon mbokku téléspectateurs yi nga xam ne da ngeen di topp seen télé Touba Brazil TV lii moo nekkoon thème de la semaine bi ñu leen di jox dig daje yeneen jotaay.